moo tax Usayru moomu bi ko yàlla dekkilee gannaaw bi mu ko reyee lu mat téeméeri at mu waaxu dem këram ba mu demee sax fekk fa mel na màgget mu laaj ko ne ko ndax fii mooy kër Usayru mu ne ko waaw waaw waaye Usayru moom de biñ ko ñàkkee léegi yàgg na lool mu xamal ko ne ko man mii maay Usayru màgget ma nag fekk dafa gumba boole ko paralysé mu ne ko Usayru de ñun nattu woon nañ ci moom nangu ñaan bala maa gëm ne yow la nag ma ñaanal sama bët yi mën a xool ba gis la Usayru ñaanal ko rek màgget ma gis kon moom ko am fayda la wan na ko ne bala maa xam la yow la ak du moom daal nañ ko njëkk a essayé ci ñaan gi mu xool ko ne kii de mooy Usayru fekk na booba sax ay sëtam màgget nañu waaye am na ci doom juy dund bañ ko ko waxee ma nga màgget mu ne sama papa de amoon na benn xaafu maam yàlla ci gannaawam ci wetu poqataan ba bañ ko dindi rek fekk ko ca mu dëggal ne mooy Usayru dëkk ba yépp dajee loolu nag boo gisee yàlla def ko koo gis mu dee dekki te àllaaxira jotagut na nga yëg ne ñaar a tax benn yàlla da ko rey jéppi wala mu rey ko rey boo xam ne dafa bëgg ñi nekk ci gannaaw ak ñeneen ñëpp man cee xalam Usayru dekkeem googu ibra la pour ñi man cee xalam waaye ñeneen nga xam ne moo doon niti Muusaa ña mu reyoon ñooñu yàlla di leen jéppi woon bi ñu waxee lu rëy ne arinaa Allaaha jahratan waaye ku sa diir xas dee jot buñ la reyee dootoo dekkeeti lu dul àllaaxira ba ñëwee mu wan le fekk ñoom Tawreet sànq nañ ko xamatuñ ca dara Usayru moo mujj mokkal ko ñi bindaat ko defar ko kon gis nga ko yàlla ngoog ci kartanam lu tëlewul dara lu mu bëgg a def rek mën na koo def moo tax nag yàlla di wax si nii beneen xissa boo xam ne mi ngi dox ci diggante yàlla ak Ibrahima moo tax mu ne wa fàttalikul iz qaala ba waxee Ibrahim ba mu waxee ne rabbi yow suma borom arinii wan ma kayfa tuxyi naka ngay dekkilee almawta way deeña qaala sama borom di ko laaj ne ko awalam tuumin xanaa dangaa gëmut sama dogal ak sama kartan ci mën a dekkil ku dee qaala Ibrahima ne ko balaa kay gëm naa ko de walakin li fi nekk laaj naa la ko li ma inna ngir na dal xal bi sama xol damaa bëgg bàyyi ko ci ilmul yaqiin mën a ñëw ci yow ci xaqul yaqiin yegg ci ba yegg ci aynul yaqiin qaala sama borom ne ko fa xus na nga jàpp arbaxatan ñeent mina tayri ci njanaaw yi fa surhunna nga moŋete leen daggate leen ilayka jëm ci yow su ma jaxal topp nga def ala kulli jabalin ci bépp doj minhunna ca yàpp yooya nga moŋete woon jaxase leen bis un xaaj su ma doxuna topp nga xooleel yaati naka danañu dikkal la saxyan di way gaaw waxlam nga xam ne ana laa naka yàlla asisun ku not la ci nguuram xakimun timit ku xereña la de Ibrahima def na ko ni ko yàlla digalee jaxase na yàpp yaag dunku ya jël ñeenti doj teg leen ca lii mu teg fale sàmbale mu teg ko fale ba muy ñeenti doj léegi nag ba mu xootee ci kartanal yàlla yàpp wu ne dem sofu ci moromam ma kenn ku nekk ba nga bàyyee ko woon ak fa nga fa neexee woon rek nga delluwaat fa Ibrahima nag yéemu lool gannaaw bi nga xamee ni gëmoon na ko ci gëm koo xam ne bët mayut ko ko woon tey na bu ko bëtam mayee gën naa yéemu boo seetee ni yàlla waxee ko Usayru ak ni waxee Ibrahima duñ benn ni waxee Ibrahima gën a foor bu muy wax ci Usayru dafa ne aw kalladi marra ala qaryatin ba muy wax ak Ibrahima nag dafa ne rabbi arini kayfa tuhyil mawta ndax mbiram Ibrahima moo gën a foor moo gën a màgg Usayru li waral Ibrahima tamit di laaj lii dafa romboon tabaarakallaahu ci genn tefes maanaam
njanaaw ay njanaaw mu fekk fa méddam nit. am na ñu ne médd ma sax mbaam la, am na ñu ne jën la. ba mu ñëwee gis ndegmentee te mooy gaar ya ak picc ya ak tan ya ñu mel ni ñoom ñu say lekk. Ibrahima nag ba kanam sopp gis dajaleeg yàlla ci loo xam ne lu dee la woon ba tasaaroo. suma boroom nag man ko ne ko man de ku am kartan laay teget ci dajale lii. moo taxoon nag mu taxaw di laaj. ñenn ngeen ne déedéet li ko tax di laaj naan arinii kayfa tuhyil mawtaa mooy bi mu dagg santeeg Namruus ba not ko. Namruus Ibrahima wax ko mu naan ko rabbi lazi yuhyi wa yumiit na ko Ibrahima waxee. ba ko Namruus ne ko ana uhyi wa umiit. léegi nag Ibrahima gannaaw bi Namruus waxee ñaari nit ñoo xam ne dañ leen a waroon a rey ñoom ca kaso ba ni mu la ko waxee woon mu jéggal kenn ka rey kenn ka. Ibrahima ne ko lii taxut may wax waaye bàyyi ko tuxuluwaat ci beneen lay. léegi nag la Ibrahima nag bëgg a xam bëgg a gis naka la yàlla yi dekkilee mu mën caa teg bëtam mën a bàyyi. yàlla utloo ko ñeenti rab ñeenti njanaaw kenn ku nekk ñeent yooyu dafa am lu mu niru doomu aadama. ñeent ya bokkoon na ca tan, bokk na ca jàmm jóob ki koy tuddee taawus, bokkoon na ca baaxaañ ak ganaar. boo seetee tan dafa niru doomu aadama ci bëgg lekk ak naan, fu mu toll lekk ak naan rek. doomu aadama ku bëgg lekk la ak naan tax léegi-léeg añ reer ndékki am ñu def ba njogonal. taawus dafa niru doomu aadama ci bëgg a daagu, bëgg àdduna, bëgg rëylu, bëgg ku ko yéem. bu amee ndomb tànk bëgg ñu xam ko, fu mu dem boo ko présenté wut mu gis boppam. baaxaañ dafa niru doomu aadama ci xiir, du doylu, lu mu am ne ca kanam. doomu aadama dafa xiir ba biiram ni ko yonent bi waxee suuf rekk moo ko mën a fees, laa yamla'u batna aadama illa turaab. ganaar dafa niru doomu aadama ci bëgg sëy, moo tax foo ko fekk rek ma ngay sëy. ñoom ñii nag kenn ku ne am jikko ju niru doomu aadama, moo taxoon yàlla tànn looxoon ko ñeenti ñooñu mu daggate leen gannaaw ba mu leen rendee, jaxase seen yàpp ya, jaxase seen dunq ya, teg ko ci ñeenti doj yu wuutee. waaye nag ba ko yàlla ne ko xooleel rek ba mu leen wooyee ci kartanam, yàpp wu nekk dem ànd ak moromam, dunq wu nekk dem sax ca fa mu saxoo. Ibrahima nag yéemu xam ne yàlla kartanam daal tële ko dara, xamoon na ko waaye nag mu mën ci am lu ñu tuddee aynul yaqiin gannaaw bi mu bàyyi ko ci aynul yaqiin. léegi nag yàllaa ngi wax ci ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal te fekk yàlla moo tax, ngistaluñ ci, yàlla rekk a tax ñu koy def. ku mel ni Usmaan ibnu Affaan ak ku mel ni Abdurahmaan ibnu Awf nga xam ne keroog ba yonentu bi laajee xare war a dem Tabuuk te léegi joxe ne rendez-vous te loxoom jotul gannaawam te na mu ko bëggee woon. Usmaan moo xaddu junney gëléem yu manqué juróom fukk la manqué mu mattale ko ay fas ci waruwaay yu ànd ak seeni teg ak la ci aju lépp, boole ko junney dinaar. yonentu bi téye xaalis ba di jàllar bi ko teg, julli jee naafila def safa witar, fanaan di ñaanal Usmaan ba bër set. keroog la wax ne maa darra Usmaan maa faala ba'dal yawmi, gannaaw bisu tay bii amul dara luy mën a lorate Usmaan. kon gis nga alal baax na lool, nga joxe ko ci lu baax dana waral nga am ñaan bu baax. Abdurahmaan ibnu Awf indi ñeenti junne ci ay dërëm. yonentu bi ne ko ndax dara des na fa mu ne ko genn wàll gi laa la indil, genn wàll gi laa fa desal. yonentu bi nag ñaanal ko ne ko allahumma barik. wala muy yàlla yonentu bi ne ko barakallahu laka fii ma amsakta wa fii ma anfaqta. mu jigéen ak alalam jay yokku di yokku ba mel ni suuf, bu bari woon alal la. ñu mel nii nag ak képp kuñ laaj ci wàllu yàlla nga joxe ci jàkka,
ci jumaa ci daaray alquran yi ci yoon yi ci teen yi ci néew ju doole yi su boobaa tamit dugg nga ci aaya ji. waaye ñu bari ci nit ñi liñ gën a man mooy jël seen alal di ko investir ci ay fecc wala ñuy def maanaam di sponsor ci wàllu làmb wala ci yeneen ak yeneen yoo xam ne foo rek la jëmut fenn lañ ca man mënuñ ko ca jàkka ya mënuñ ko ca daara ya mënuñ ko ca tamit fuqaraaw yeeg masaakin yi. moo tax nag yàlla di wax ne yàllaa ngi wax ne masalul lazina meloo gaaya nga xam ne yunfiquna dañuy dundale amwaalum seen alal fi sabilillahi ci yoonu yàlla ka masali habatin dafa mel ni ki peppu ambatat boobu saxal na sab'a sanaabila juróom-ñaari gub fii kulli sumbulatin nekk na ci bépp gub mi'atu habatin téeméeri pepp boo ko calculé muy juróom-ñaar téeméer wallaahu yàlla yudaa'ifu dana mu ful maanaam lu gën a bëri loolu sax li man yashaa'u ñeel ko soob ndax wallaahu yàlla waasi'un aji yaatu la mu ngëneel alimun ku bëri xam-xam la. allazina nga xam ne nag yunfiquna dañuy dundale amwaalum seen alal fi sabilillahi ci yoonu yàlla ñooy am loolu suma laa yutbi'una topp du ngi tofal maa anfaqu la ñu dundale man nan ñaaxe wala asam du caa kenn lor lahum aji nekk la ñaan leen ajruhum seen payoor inda rabbihim fa seen borom wala xawfun di ragal alayhim di war ci ñoom wala hum déeg ñoom tamit yaxzanun ñuy jàq ëllëg ci àllaaxira de. yàlla na ñay am loola mooy ñoo xam ne bu ñu joxee seen alal duñ ko yàq ci ñaar joxe ñaar dana ko yàq te ñaar yi koy yàq ci làmmeñ la bàyyee ko bu ñetteel ba mi ngi koy wax si waaye xeggaguñ ca ñaar yi koy yàq tey bàyyee ko ci làmmeñ mooy lu ñu tuddee mannu beneen bi moom la ñu tuddee maanaam azar mannu mooy dimbale nit ki ba pare jàll bi ko di ko ñaax danga ñàkk jom soo may yàq sa ñàkk jom la ba sa bët yi xonqee bi sàngam man la sa xel daj nàngam ak nàngam bu ma dugaltoon sama loxo ci sa céet gii ci sa màggal gii ci sa gàmmu gii ci sa nàngam du jag loolu boo ko defee ñàkk nga tiyaaba ak tuyóobu parce que ñàkk nga li nga joxe woon muy tuyóobu yi waaye ñàkk nga tiyaaba di nga doon dàkk bi ci tegu tamit mooy asa mooy dimbale nit ki te ba muy ñëw dafa lëndëmoo lëndëm gi bëggul kenn gis ko wala mu naajoo naaj wi nga ne ko baal ma ci naaj bi tàng na de wala guddi na di mu ne soxlaa ma yëkkati ma yaakaar la ci nga fajal ko ba pare jàll bi ko di ko waxaat keneen te moom bëggutoon kenn yëg ne yaa ko fajal soxla si ndax moom da doon garder personnalité am te yow nag bi nga ko weeree rek yaa ngi xotti xormaay jam amoon ak personnalité am ba looloo waral tamit loolu day yàq joxe yàlla nag ne ñay am joxe benn ma defal leen ko juróom-ñaari téeméer ñooy ñoo xam ne ba ngi joxee tofaluñ ca ñaax tofaluñ ca tamit lore kon nag ñu bari ci suñ jamono ji mën nañoo dimbale waaye wax ma leen koy yàqal te koo dimbal boo waxee rek mu yàqu. kon gis nga payoor yi dañoo wutee fenn fu ne agra bu ko yàllay fayee bépp jaamu yàlla goo xam ne laajul ñàkk laajul ñuqi yomb na comme jullee yu mel noona kooku benn bu ne boo ko defee fukk la ko yàllay fayee moo tax mu ne man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha bépp jaamu yàlla boo xam ne dafa laaj nag ñuqi joxe alal kooku juróom-ñaar téeméer ba fa soob yàlla moom la laay gi wax ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habatin ambatat sab'a sanaabila fi kulli sumratin mi'atu habba bépp jaamu yàlla boo xam ne nag xol moo koy yëg ñu wax lu la naqari nga mën koo faj noppi muñ ñu wax lu la naqari nga mën a bind ki journal yi nga muñ te yàlla tax yàlla nee na kooka xeres naa ëllëg dajeeg moom di ko peeseel naan ñaar laak fukk laak téeméer la dama koy sotti yiw bam doyal innama yuwaffa sabiruun ajrahum bi xayri xisaab sarax nag lu am doole la boo jëloon baatab sadaqatu ñeenti xaraf la am na siin am na saadun laa bëgg a wax am na daalun am na xaafun am na haun maanaam haawu saxiira saat gi li muy tekki mooy képp koo xam ne saraxe nga ci te yàlla tax loolu sarax ba dina taxaw dëddu sa digganteeg lépp lu ñaaw lu la waroon a dal si sarax ba dana la ko fanqal ci ay musiba ci ay nattu ci ay timit ay gaar-gaar kooku mooy saat ga tasuddu
su fekkee nag léegi daal ga la sarax gi dalay tegtal jëmee la ci yoonu yiw yoon wu lay dugal aljana. bu fekkee xaaf gi la maanaam mu nekk maanaam xaaf gi su boobaa maanaam day nekk wiqaaya ak fekk ci lépp xeeti musiba yi. xaawun saxira gi nag day nekk haadi lu lay gindi jëmee la ci yiw woo xam ne da lay yóbbu ba aljana. moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg sarax daana wax ne sadaqatul mu'mini tadfa'u an saahibiha aafati dunya wa fitnati alqabri wa azaba yawma alqiyamati. mu ne sarax ak jullit dana ko fegal fitnaay àdduna ak maanaam fitnaay bàmmeel ak mbugalam yawmal qiyaama. wax na tamit ci bari xadis ne asaxaawatu shajaratun asluha fil janna wa axsaanuha mutadalliyatun fi daari dunya fa man taallaqa bi xusnin minha yasuquhu ila aljannati. sarax li koy tax di defee mooy tabe. mu ne nag tabe garab la bu sax ci digg aljana bànqaasam yëngaw ci àdduna ku ko def jàpp nga ca bànqaas ya du la ba doo ko ba yaa moom ba aljana. nay nag garab la bu sax ci digg safara bànqaasam yi lëw fii ci àdduna ku nay jàpp nga ca bànqaas ya yaag moom du la ba doo ko ba safara. ba daana wax ne yéeféer bu tabe la yàlla gën a bëgg ki jullit bu nay ndax jullit warul nay. kon saraxa ngoog nekk loo xam ne lu ama am solo la ñi war cee gën a góorgóorlu te tamit di ko xiir di ci def lu baax. boo xamoon nag yéenay saraxe te amoo loo saraxe dañ la bindal yéeneb saraxe ba waaye léeg-léeg nit juum jël aaya hadis bi yonent bi wax di ko firee ni ko taxut a jóg. niyatul mu'min xayrun min amalihi naa ni yéeneb jullit bi moo ëpp doole jëfam duñ benn loolu li ko taxoon a jóg. yonent bi dafa dële woon benn teen wane ne ku ko gas danga ci am yiwu rëy. Usmaan ibnu Affaan yittewoo gasi teen ba ndeke benn yéeféer jiitu na ko fa gas ko mu naqari ko lool ci yiw wi mu yaakaaroon ki jox jullit ñi ñu naan far ku bon jiitu ko ca te ko sax loolu ut yool taxut ko woon a jóg. léegi nag ba mu ko déggee mu koy métti la yonent bi ne ko niyatul mu'mini moo tax sax mu maarifal ko ne yéenee jullit bii jox Usmaan xayrun moo gën min amali ci jëfi xéeféer jëli nga xam ne def na ko ba mu sotti. waaye ba tey tamit valable na nga mën koo firee ne yéeneeb jullit bu àndul ak jëf moo gën jëf ju sotti ju ànd ak yéene. waaye nag jëf ju ànd ak yéene ju sell man ta yem ak yéene rek. kon loolu moo taxoon a jug maanaam xadis bi. saraxee ngoog am solo lool ñu taxaw ci bu baax a baax gën koo fonk. moo tax mu tofal ke ne allazina mooy gaa yi nga xam ne yunfiquna dañuy jullalee amwaalahum seen alal fi sabilillahi ci yëkkati diine yàlla ji su ma laayet bi wax na topp gannaaw sëgg duñ fa tofal duñu tofal ma anfaqu ca lañ dundale man nan ñaaxe wala asan du caa kenn lor. man mooy ki nga dimbale nga déggale ndimbal li asan mooy ki nga dimbale da nga koo déggale keneen ku dut moom te moom bëggutoon kooku yëg ko. ñooñu def lii de lahum aji nekk la ñaan leen ajruhum seen payoor inda rabbihim fa seen borom wala xawfu di ragal alayhim di nekk ci ñoom wala hum déet ñoom tamit yaxsanoon na ñuy jàq ëllëg ci àllaaxira. te gis nga sarax lu baax a baax la saa yoo jëkkatee dara saraxe ko te yàlla tax sarax ba dina la wax na ne man mii de jeexoon naa waaye yaa ma desal tuuti woon naa waaye yaa ma bëril man mii de ba nga ma téye yaa ma doon wattu waaye bi nga yëkkatee saraxe ma maa mu gidd la wattu. kon sarax li mu làmboo ci ay yiw kenn xamut ni mu toll. Ibrahima ku mënoon a saraxe la moo tax benn bi dafa toog rek benn waay ñëw fekk Ibrahima di sàmm ay gàttam matoon nañ 5,000 gétt ci ay gàtt ay xaj di leen sàmm xaj bu ci nekk mu takkal ko sentere bu or ba wala wurus loolu nag daganoon na ci sariyaam waaye loolu daganu ci suñu sariyaam. ndeke nag kooku ba mu ñëwee tudd baatu yàlla ma ne ko tudd nga sama xarit may naa la genn wàllu gétt gi te boo ko ñaareelee ma jox la gétt gi yëpp mu ñaareel ko mu jox ko gétt gi mu ne ko boo ko ñettelee ma soppe ko sa sàmm
mu ñetteel ko mu ne ko jox ma yat wi man di la sàmmal gàtt yi ci la ko xamal ne ko man malaaka la yàlla man nattu yónni ma ñëw di la nattu seet ba kam xaritoo di ngay xaritoog yàlla yàlla la gënal yàlla sa alal ji wala sa alal ji la gënal yàlla waaye yow de yàlla la gënal sa alal ji. nit ñi nag ñetti xaaj lañ am na ci ñoo xam ne ay aqwiyaaw lañ am nañu koom-koom mën a dundale ci lépp luñ am ko duñ ba dara comme li dal Usmaan ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la alquran di wax ne minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi ñooñu ci la Abubakar Siddiq bokkoon. ñaareel ba mooy mutawassituna yi maanaam danañ joxe waaye nag danañ am luñ bàyyi loolu tamit ba tey baax na. am na nag ñoo xam ne tamit tabaarakallaahu muy ñetteel ba du'afaaw lañ ñoom liñ man rek mooy joxe asaka ji war waaye mënuñ caa teg dara ba tey tamit baax na waaye ku njëkk moo leen gën a foor. yàlla ne qawlun wax ma'ruufun jënd juñ xam te mooy wax ju rafet wa maghfiratun ak njëggal xayrun moo gën min sadaqatin ci sarax yatba'uha boobu dana tofu ko asan lor wallaahu yàlla xaniyyun aji xoomal la xalimun ku lewet la de. yàlla mu ne nit ki ñëw di la yalwaan wala wax la soxlaam nga wax ko wax ju rafet war nga ko fee fekk boo ko fekkoon de ma jox la li fi nekk de dafa am lu ma ci programme ba pare nga wax ko wax ju rafet moo gën nga yëkkati sa alal jox ko ba pare jàllar bi ku mu dem nga yëkkati kàddu di ko teg ca gannaaw ga di ko yëgal ñeneen. am na ñoo xam ne kuñ dimbale wax ko jox nit ki ñaari junni keneen ñëw nga ne ko nga baal ma de diw de moo fi jógee léegi moom laa ko jox te xaw ma nu ma koy def yàq nga sa alal yàq nga sa yoon amatul tiyaaba amatul tuyo moo waral nag yàlla bañ yàq sarax yi moo tax mu tofal ci aaya ji ne yaa ayyuha alladina yéen gaa yi nga xam ne amonoo gëm nañu alquran laa tubtiloo bu leen yàq sadaqaatikum seen sarax yi te mooy bu leen yàq seen payooru sarax yi bil man ni ci ñaaxee waxoon na ko wal aza ak lor dafa am lu mu ci bëgg a tof moo tax moom mu togal ko ci këlësi ni kiy waaja nga xam ne yunfiqu dana dundale maaloo alalam riyaa naasi ngir ngistal rek moo tax waaye walaa yominu gëmut billaahi ci yàlla wala yow meg bis aaxiri bu mujj ba kooku de wax dëgg yàlla bu leen mel ni kooku de këlësi yunfiqu maaloo riyaa naas moo tax mu tofalaat ci loolu. kon gis nga joxe alal payoor ak joxe ñett a koy yàq mooy ñaax lor ngistal nit ñi wër la rek ngay tekki bay par ay 10 000 di joxe maanaam géwél yi dar la ak ñi def sàmm mbaayaan yi jàkka joo yëgul ma nga sa koñ ba daara yi jàngal Alxuraan nan fa te kenn mënu laa gis ci ñoom jàkka yi sax xamul la waaye nga bëgg rek ñu ne kii a tabe di la way ci télé yi di la way ci clip yi tabaarakallaahu tey bari na fi ñoo xam ne way nañ leen te ci way lañ leen xamee ci réew mi waaye boo demoon koñ bañ dëkk sax jàkka ja xamul leen daara yi Alxuraan yi xamul leen seen mbokk yeneen gën a jege tamit xamuñ leen luñ leen dimbale sàmba àllar rek la ñu def loolu nag li koy waral mooy ngistal nag baaxut yàlla dafay wax ne man de lu ma nit boolee rek ma génn ci ndax man doy naa walis maanaam ay suraka yuñ may bokkaale ganiyun ani suraka. kon nag fa masaluhu melaw kooku nga xam ne day dundale te fekk naafiq rek la wala ngistal ka masali safwaanin dafa mel ni ki melaw doj wu ratax alayhi nekk na ca doj wa turaabun suuf fa asaabahu jot na doj woowa wala suusu waabilun waame muy taw fa tarakahu bàyyi na ko saldan muy aji ratax laa yaqdiruna attantit maanaam ala seen ci dara maa kasaboo ci lañ fàggu de mun a joxe te fekk yàlla taxut nim perte mi ngi mel ni suusu nekk ci doj wu ratax taw ba ñëw taw ca boo ku la joxoon milliard mënatoo dajaleeti suuf soo sax kon tamit ba saa yoo yëkkatee sa alal joxe ko te fekk yàlla taxut alal jóge dootoo ci jotati fii bu yow mal xiyaamee tamit dootoo ci jotati ndax li nga ko joxe woon ngir ngistal la woon te maanaam sànku na ca payoor ga tamit mujj sànku ndax yàlla taxutoon nga di ko def. moo tax mu ne wallaahu yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit ña kaafiri ñu di way weddi de waaye nag masul la si ne meloo gaa yi nga xam ne yunfiquuna dañuy dundale amwaalahum seen alal ibtigaa mardaatillaahi ngir sàkku rek payoor ak yàlla ngir sàkku maanaam ngërmande yàlla wa tasbitan ak saxal min anfusihim seen bakkan mooy dëggal ak yool wa tasbitan ak dëggal ak yool min anfusihim seen bakkan ñooñu de ka masali habatin dafa mel ni ki pepp maanaam bu nekk ci tool bi rëbbootin bu nekk ci tund
boo xam ne asaabaha jot na tund woowa waabilun waame fa aatat joxe na moom maanaam tool ba maanaam ukuluha meññatam ma deex fay ni ñaari ful fa in lam yusibha ndeen jotut ko waabilun waame fa tallun maanaam tawa bandal wallaahu yàlla moom yàlla moomu de basirun aji xam la maanaam bi maa taxul ni xam yéen a koy def de mu ne nag ki joxe xam nga bi mu ñu waxee ki joxe te yàlla taxul misaal ko ci doj war a tax suuf nekk ca taw bi ñëw jëlee ko fa ni nit ki loxte ci dagalee xaat suuf soosa ni lay lottee ëllëg ci dëj payooram ga ndax lam doon def yàlla taxutoon te tamit xaalis ba mu joxe dootu ci jotati xanaa beneen rek waaye xaalis boo may jiwel ngir mu tàgg la wala nga def ko ci di sponsor ci wàllu làmb yi wala nga def ko ci may ko musicien yi wala nit ki tàgg la nga yëkkati ko joxe ko yu mel noona dootoo ci jotati xanaa beneen xaalis payoor tamit doo ko jot ëllëg ci àllaaxira ndax ngis la taxoon nga joxe ko perte waaye nag mu ne su fekkee da ngaa joxe tattu yàlla tax mi ngi mel ni ku amee jiw suul ko ci suuf su baax yàlla ja taw ca taw bu baax léegi nag bu doon joxe benn nga ne lii su ma ko daan bay de dana ci am fukki mbaam su boobaa nag yow jàppal ne cunwaar gu ne andil na la ñaari mbaam cunwaar gu ne ñaari mbaam nag loolu ñu dëkk Saalum ñoo ko mën a dégg te mooy boîte yooyu ñuy def seen gerte yi bu ñuy ji nga xam ne bu nangoo ba nangu mënul passé mbaam ñaareel kon nag bu demee ba jox la ñaari mbaam kon yow daal dëgg-dëgg lebal nga ku matal lebal moom tamit mu fay la ca matal nga ndax da nga koo lebalee ci na nga toll mu fayale ca nam toll sa bunt yëpp ubbeeku kon nag loolu lu baax la moo tax mu ne allazina gaa yi nga xam ne ñu ngi fekkoon ne dañuy dundale amwaalum seen alal ibtigaa mardaatillaahi ngir sàkku ngërmande yàlla yi wa tasbiitan ak ngir dëggal payoor min anfusihim ku bàyyi seen ku bàyyi ko si ñoom ñooñu de kamasali habatin dafa mel ni ki pepp bu nekk bi rabotin ci tund ñu suul ko ca suusu yemoo asaabaha jot na tund wa waabilun waame fa atat joxe na ukuluha meññatam ma deex fay ni ñaari ful fa in lam yusibha ndeem jotut ko waabilun waame fa tallun tawa bandal te mooy maanaam ñeppal ne ko borom maqaama waxee maanaam fa tallu qad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil wabli laa li talli waaye wallaahu yàlla basirun aji xam la bi maa tamal ne xam yéen a ngi koy def de bàyyi na wax jooja mi ngi tey ba day léebuwaar rek di ñu jàngal ci joxe te yàlla taxut nim métti moo tax mu ne ay yahudu ndax dana ngéeju ahadukum kenn ci yéen an takuuna ba nekk la wañeel ko janatun tool min naxiilin ci tàndarma wa a'naabin ak i resee tajri yooyu dana daw ci tool yi min tahtihaa ca ronam al-anhaaru sew na yee ñeent la wañeel na ko fiihaa ca meññant ya min kulli samaraat ci xeeti meññant yépp nga ca waaye nag wa ca dëgg-dëgg jot na asaabahoo jot na tool ba alkibru sa dëgg-dëgg asaabahoo jot na waa jooju di borom tool ba alkibru ak màgget wala wóotu ak i nekk la ñeel ko moom màgget moom tool bi zuriyatun njaboot doo faaw ñoo xam ne lompañ lañ mën a guñ sax liggéeyi fa asaabaha jot na tool ba insaarun ngalawal caliweer fii aji nekk la ca ngalawal caliweer la naaru safara ba tax na nag fa maanaam faxtaraqat mu lakk safara wa lakk mujji maanaam safara wa lakk tool ba léegi nag kazalika naka noonu yàlla leeral leen lii yu baynu lay leeralee allahu yàlla lakum ñaan leen aayaati aaya yi la'allakum mbastale yéen tatafakkaruuna ngeen mën a xalaat ci biir yàlla yi ba man koo settantal ndax ngeen mën a jub mu ne ndax kenn ci yéen dana bëgg yaakaarutoon dul benn tool lam amoon lépp def na ko ca lu yéen a jàtti wala mu jënd ko jàllar bi ko na ut jiw def ca ji na engrais na jàpp na ay surga yu dul jeex yàlla dogal te moom amul dara lu dul tool bi la yaakaar ñi ko yàlla dénk bu mën a guñ dara ay xale yu ndaw lañ toll ci nàmp ñi toll ci fer ndeysaanam toog a toog ba guddi rek ngelawal celeweer dugg ca tool ba mu ca duggee nag tabaarakallaahu ànd ak safara wa lakk ko moom mënut a dem fay ko ñi mu am ak néew tamit mënuñoo fay tool ba ngir ak tuuti naka noonu tamit képp koo xam ne dangaa joxe sa alal ci la duhut waaru yàlla na koo ko perte ànd ak réccu te dara gën a métti nga jàkkaarloo luy yàqu te mënoo ca dara muy sa alal nga xam ne jamono ja muy lakk sa xol baa ngay lakkaale lu ko gën a métti amul mën a tamit joxe te fekk yàlla taxut ndax ba nga joxee da nga ngistal wala ba nga joxee da ngaa ñaaxe wala ba nga joxee da ngaa loru mi ngi mel ni ku jàkkaarloo alalam juy yàqu te fekk maanaam mënu ca dara ñam mënal dara tamit mën a guñ dara pour mënal ko ca dara
gis nga yàlla ku mën a léeb la moo waral sarax am doole. moom laa la wax Ali ibnu Abi Talib daan wax ne nit ki saa yu génnee ji sarax ba dana wax ak moom juróomi baat. dana ko wax ne ko tuuti woon naa waaye yaa ma bëri kuntu qalilatan fa kasartani. ñaareel bi mu ne ko kuntu saxiratan fa kabbartani, tuuti woon naa waaye yaa ma bëri tuuti woon naa ba tey yaa ma rëyal. wa kuntu aduwan fa ahbabtani, maa nekkoon di sa noon ndax nit ku ne xam la noonam la nga koo bëgg waaye nag yaa ma maanaam bëggloo nga ma la. nekkoon naa di luy jeex yaa ma desal. nekkoon naa di ku ñu garde léegi nag mujjeeku naa di la garde. loolu waral makxuul ashaami daana wax ne jullit bi bu saraxee ab sarax su ko defee bu saraxee ab sarax te fekk yàlla tax safara day woote ne yow sama borom digal ma sujjóot ngir sant ngir kii nga xam ne saraxe na te yow yaa tax ndax kon man goreel naa kenn ci xeetu sayduna muhammad ndax man kat xeres naa di mbugal kenn ci xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ku bëgg a mukki ci safara na nga fonk di saraxe. te waxoon naa la sarax ñeenti baat la saadun la waaye tamit tabaarakallaahu am na daalun am na xaafun am na tamit tabaarakallaahu lu ñuy tuddee haabun. saat ga nag mooy tasuddu wa tamna'u an saahibiha makruha dunya wal aaxira. saat gi day waral mu dëdd loola tere la mbooleem yuñ si bi àdduna yeeg àllaaxira. daal gi nag tadullu saahibaha ilal janna dalay teete yóbbu la ba aljana. xaaf gi nag mooy qurba la day jegeel boromam yàlla. haa gi mooy hidaaya la. kon sarax am na doole trop nañ ciy taxaw di ko fonk. yonentu bi daana wax ne man qataa rajaa man iltajaa ilayhi qataa allaahu rajaahu. képp ku dagg yaakaaru ki la yaakaar sa buntu kër di la yalwaan wax la tay ne kër nga dara nekkul fa nga dagg yaakaaram bu yowmal qiyaama boo dajee yàlla dagg sa yaakaar. moo waral xadis bi kenn ci borom xam-xam yi bi mu ko jàngee dafa joojoo yu métti gëlëm ngir loolu ngir rek tabaarakallaahu ni ci xew moo waraloon sax gaa yu baax ya daanuñ tas yaakaaru bàyyi ma waxuma la yaakaaru doomu aadama. kon nañ ñu dëggal yaakaaru nit ñi bañ tamit di tas yaakaar baaxul. kuy tas yaakaar yi nit ñi bu kër yawmal qiyaama yàlla tas sa yaakaar. kon gis nga aaya bi ma wax muy ayawaddu ahadukum yàlla daf cee sadd melow kiy joxe te yàlla tax ak kiy joxe te fekk dafay naafiq rek. naafiq la ngis ta la tax ndax boo seetee kii naafiq kii dundale ci neex kooku dana am xalaf mooy lam joxe dem na waaye du am lu ko wutal. ki joxe nag te fekk yàlla tax day am xalaf ak saraf lam joxe dana del siwaat mu am tedd nga. kii nag moom day am pertement ak sànkute. kon ki lee joxe te yàlla tax xalaf lay am ak saraf kii nag day am saraf ak talaf. boo seetee kële joxe te yàlla taxut dalla sa'yuhum waa ji nag joxe te yàlla tax moom day sant jëfam lu des lay doon. kële joxe te yàlla tax jëfam day sekki di yolleeku di dolleeku. ki joxe nag te yàlla taxut kooku moom jëfam day sippeeku mu mujj perte. kële joxe te yàlla tax ak mujjam day rafet kii nag mujjam day ñaaw. kon noonu nga koy toppee ba melokaana ya jeex. kon nañu sellal jëf yi te bu ñuy joxe te yàlla tax suñ ko defee rek danañu mucc ci lépp loo xam ne bëgg nañ caa mucc. waaye di joxe te yàlla taxut yàlla du nangu de ndax moo ne woon moom yonent bi wax ne ana ganiyyun ani shuraka hadiisul qudsi man yàlla xoomal naa wala si ñu may bokkaaleeg fa man amila lii wa ashraka fiihi xayri fa innani bari'un minhu. kon man daj naa ca loola ndax man daj naa ci loola. wax bu im na mun bi mu ne iblis mos naa ñëwal yonent bi ne ko looy ñëw mu ne ko sama borom ma digal pour ma ñëw ci yow nga laaj ma pour ma mën laa tontu. yonent bi laaj ko ne ko ñaata noon nga am ci sama xeet bi mu ne ko fukk ak juróom. kan ak kan mu ne ko yaa ci jiitu. ñaareel ba mooy ilimaan ju maandu. ñetteel ba mooy borom am bu wàccee boppam. ñetteel ba mooy ñeenteel ba mooy commerçant bu dëggu. ka ca tegu mooy borom xam-xam bu ragal yàlla. jullit buy laaye biir nit ñi. ku gëm yàlla ku am xolab yërmande. koo xam ne dafa sax tamit ci tuub ak ku sàmm ba lu xaraam du ko jege. ak kook jullit boo xam ne fu mu toll day taxoo laab. ak jullit boo xam ne ku bëri lu muy saraxe la bët bu seen ma ngi ci saraxe ya. ak koo xam ne jullit la te nekk ku rafet jikko ak nit ñi. ak jullit boo xam ne day jëriñ nit ñi rek. ak kuy jàng alquran di ko jëfee
ak koo xam ne bu nit ñay nelaw moom ma ngay naafila ñii de mu ne mooy noonam yi nag mooy soppee yàlla yi yàlla nañ ci yàlla boole yàlla nañu yàlla boole ci noonu iblis yi ndax ñu bokk ci soppee yàlla ya yonent bi laaj ko ne ko nag sama xeet wi ñaata ñoo ciy say xarit mu ne ko am naa ci fukki xarit ki ma ci gën a bëgg mooy président bu jeng xolam wow du wax dëgg amul yërmande ci population bi yoonam mbir yépp boppam ak njabootam bu nit ñi doon dee tamit yoonam nekkul ca ak ku xoomal kuy rëy rëylu ak commerçant buy wor ak kuy naan sàngara tabaarakallaahu ak koo xam ne fu mu toll dafa bëgg di ngistal ak kuy lekk riba ak kuy lekk àllu jirim yi ak ku dul joxe asaka ak ku guddu mbébét ñii de bokk nañ ci sama ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg ci sa xeet bi kon nag moo taxoon yonent bi ne maa minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa bayna llaahi tarjumaanun wala xijaabu mu ne xam leen ne kenn ku ne ci yéen dana wéet ak boromam ba mel ni moom la mos a bind ba buy wax ak yàlla du am benn interprète bu fay nekk su boobaa nag nit ki na xam la muy jiital balaa dajeeg boromam lu jar a bàyyi xel la laajoon nañ benn aarif billaahi ne ko waaw lan moo gën ci jikkooy doomu aadama mu ne gën a rafet ci jikkooy doomu aadama daal mooy jébbalul yàlla ak nangul ko bi ci gën a rafet nag ci jikkoom ci jëflanteeg nit ñi mooy jéggale ak tabe kon yii kum nekk ci yow rek na nga sant yàlla yàlla continué yaa ayyuhal lazina yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran anfiqoo de leen dundalee min tayyibaati maa ci way tey la nga xam ne maanaam min tayyibaati maa ci way tey la nga xam ne kasabtum fàggu ngeen ko wa mimma axrajnaa ak ci leen ci loo xam ne génneel nañ leen lakum ñaa leen minal ardi ci suuf wala tayammamu bu leen jublu alxabiisa lu bon la minu ca loola tunfiquna ngeen koy dundale te fekk na walastum déet yéen bi aaxirihi ngeen koy nangoo jàpp bu ngeen ko doon fayee bor ila an tu'minu lu ngeen gëmmal fii ci moom nga xam ne bu ngeen ko jël da ngeen di perte wax la moo na ngeen xam ne ana laa naka yàlla xaniyyun aji xoomal la xamiidun kuñ sant la aaya bii mooy aaya bii xamle asaka yàlla ne nañu génne asaka yi ci li ñuy bay ci suuf imaamu Maalik jël min gi dem ko muy minam tabu'i ne lenn lañu war a génne asaka li suuf di saxal buñ ko calculer ñaar fukki xeet la te mooy loo xam ne mën nañ koo denc mën koo dundee waaye loo xam ne bu mënuñ ko dundee dañ koy boole leneen ngir dundee ko rëndee la man kenn du ca génne asaka wala loo xam ne bu mënul rëndee tamit boo ko dencee mu yàqu duñ ca génne asaka moo tax ci mazhabu Maalik la ñu génne asaka moo doon xeeti dugub yi suuna dugg na saaño ba si bene bere beeg yooyu naka noonu tamit lu mel ni raisin bi lu mel ni tàndarma ak yu mel ni yooya la lim ba mu mat ñaar fukki xeet bu dee ci Abu Hanifa la ñu génnee asaka wa mimmaa axrajnaa dafa jël min gi def ko muy minal istigraaqiya mooy lépp lu ñu génnee ci suuf rek moo tax moom ci mazhabam dañuy génnee xaal naaje yomb ñambi maanaam concombre ak pataas ak lépp lu ci nekk rek dañ koy génne asaka li Abu Hanifa wax nag moo gën a arrangé fuqaraaw yi ñay jël li Maalik wax nag moo gën a arrangé ñay joxe kon kenn ku nekk ak na nga déggee ca ñooña boo dee ko téere fiq yi da nga ci dellu ci kenn ku nekk na mu gisee ñañ war a génne asaka ci Abu Hanifa ak imaamu Maalik moo tax mu ne kon nañuy dundalee ci lu teey liñ génnee bañ a bokk ci ñi nga xam ne la ngay joxe buñ la ko doon jox doo ko nangoo jël loolu nga gëmm nga xam ne su ma ko jël perte moo tax ma ne ilaa an tu'minu kooka daganut kon gis nga ko ni ko Maalik gisee tamit imaamu Shaafi yu dafa waral asaka ci lu ñuy dundee doomu aadama mën koo dundee te fekk lorohut ci sartaab mu mat juróomi damuy wusux su ko yàlla nandalee fukkeel ba soo ko nandalee genn wàllu fukkeel ba Abu Hanifa wax naa la moom dafa jëfandikoo saahiru aaya bi moom dafa ne lépp lu génn ci suuf rek doomu aadama di ko lekk dañ ciy génne asaka muy furwéyeeg ak maanaam yu nëtëx yi nga xam ne day lawa ak yu ñuy gas nga xam ne day am ay ren ci biir rek lépp dañ koy génne asaka ci mazhabam bu dee Maalik ñaar fukki xeet yooyu dugub bi ci lañ bokk muy xampo sha'ir sultu dugubu cëgg tabaarakallaahu ca la bokk muy duxnu ak suratu mboq ursu ceeb alas pepp bu tuuti boobu ca la bokk
waaye tamit bësi ci la bokk na ko tamit xeeti sëb yi juróom-ñaar lañ waaye benn la ci xeetu asaka muy fuuloo xims tribis ak baslatu maanaam julbaan ak lubiya ak adas ak juróom borom yi xeeti diw yi ñeent lañ zaytun xurtum xabul fudli al ahmar wa simsim ak tàndarma ak zabib muy raisin yii moom la Maalik ne nañ ko génnee asaka waaye na mat juróomi dabi wu suux bu matee juróom benn bëri ko yu manqué tuuti bu yàlla ji tawee fukkeel ba bu fekkee yaa arrosé genn wàllu fukkeel ba kon asaka ngoog ak ni ko mazahib yi gisee ci kenn ku ci nekk ak sa gisin yàlla tofal ke ne a shaytaanu shaytaane yaidukum dana mu dëxal leen alfaqara ñàkk wa yaamurukum mu leen di digal bil fahsaayi ci nay waaye wallaahu yàlla yaidukum dana mu dëxal leen ci dundale ga maxfiratan ak njéggal mi nu ko bàyyi koo ca moom wa fadlan ak wërsëg wallaahu yàlla waasi'un aj yaatu la mu ngëneel alimun ku xam la ci kiy dundale moom yàlla yuuti dana mu joxe alxikmata xam-xamu njëriñ ma yashaa ku ko soob wa man képp koo xam ne wita joxeef na ko alxikmata xam-xamu njëriñ faqad uutiye joxeef na ko xayran yiw kasiran bu bëree bëri wa maa yatazakkaru du xalam wa maa yatazakkaru du waaru illaa ulul albaabi ndare borom xel yu sell yi maanaam alal saa yoo ko yëkkatee di ko joxe saytaane la ngaa mucca ne bu demee dootul ñëwati de bu ko joxe nga dem xeexal loola ba gañe ko ne mën naa ñëwaat mu ne la ki nga koy jox waroo ko koo jox ndax ku la bañ la kii fu mu toog sa garab bi lay yàq su ko defee kon ci ñaar yooyu lay xeex ak yow te fexe ba gañe ko ci ñaar yooyu defe la waroo joxee lii ak waroo koo jox kii bis boo nag jéggee ñaari baaraas yi ne war naa joxe te war naa koo jox kii ak mu man di mel moo xam moo tax ñooy joxe ngir yàlla surtout sax ka ñuy jox day naan sàngara day tux cigarette ne nañ ko jox rek moom lu mu ci def affaire yi boppam la moo waral kon seytaane booy joxe rek mu la ngaamu ca tegal la ci ay tabaarakallaahu ay dëxal yoo xam ne dara du ci dëgg waaye nag boo demee ba gañee ko rek yàlla dana la dimbale nga mën koo gañee boo ko gañee rek nag mën a dem gis nga xikmatu leer la ci leer yi melaw yàlla yi yàllaa koy dëgëralee xolu ku ko soob yàlla na ko yàlla dëgëralee suñu xam boo ko seetee nag xikmatu moo bëri waaye xam-xam bëriwul ndax yàlla dafa wax ne wa maa uutiitum min ilmi illaa qaliilan lim bëriwul tax joxum ñu ci lu bëri xam-xam bëriwul de su fekkee da nga ne lu ma jàng rek laa xam kon doo bëri xam-xam xikmatu nag moo bëri moo tax man wa man uutiya al-xikma faqad uutiya xayran wa man yu'ta al-xikma faqad uutiya xayran kasiir kon idan al-xikmatu kasiiratun mais wal ilmu qaliil kon xikmatoo bëri waaye xam-xam bëriwul li xam-xam bëriwul tax yàlla dina tuuti lañu ci jox li xikmatoo bëri tax moo tax mu ne ki ma ko jox naa la lu bëree bëri waxin bu sew la wa maa anfaqtum lépp loo xam ne dundal ngeen ko min nafaqatin ci dundal aw nasartum wala ngeen nisar ca dundale ga lépp loo xam ne da ngeen koo dundalee moo xam ci asaka la wala ci sarax wala ngeen nisar ngir joxe ko te matal ko fa inna laa naka yàlla ya'lamu xam na ko dana fay leen ko de wa maa lil zaalimiina de ñaal tooñkat yi tere ne duñ joxe asaka te duñ matal nisar min ansaari ñu leen di dimbale ëllëg yowmal qiyaama ba leen di ràmm dañuy perte rek moo tax képp ku jox war a joxe asaka te doo ko joxe prépareel ne su jaawu aqraam ak lay xaar ci sa biir bàmmeel joxe nag baax na yonentu nee na yàlla am na ñaari malaaka kenn ki saa yu xëyee day wax ne allahumma aati munfiqan xalafan keneen ki di wax ne allahumma aati mumsikan talafan yow yàlla kii du joxe te nga tax lu mu joxe nanga ko wutalal ki nga xam ne nag danga ko day joxe dafa téye lam joxe du ko nangoo joxe li mu yore yàlla nga ko yàq moo waral kii joxe te yàlla tax kenn xam la muy am alal ji day def xalaf rek di gën di tuuti di gën di sotteeku rek moo waral loo bañ a ñàkkati bu ko joxe waaye loo bëgg a ñàkk lu la téye ko kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax mu ngoog seytaane day wax ne yow doomu aadama lii nga joxe bu ko joxee ndax dootul ñëwati boo ne ko danaa ko joxe mu ne kon bu ko jox kii ndax ki nga koy jox xeewul bu ko la bañ la comme ni ma la ko waxee woon sànq rek moo tax tamit yàlla tofal ca ne si ne in tubdoo ndeem feeñal ngeen
sadaqaati sarax yi te mooy saraxi coobare yi fa naima baax na hiya moom feeñal ga waaye wa in tuxfuha su fekkee nëbbu ngeen ko wa tuuha ngeen jox ko fuqaraa ñu ñàkk ñi fa huwa moom xayrun hiw la lakum ñeexal leen de wa yukaffir dana kafaara moom yàlla an ko walis leen min sayaatikum seen ñaawteef yi wallaahu yàlla xabirun ak dañ kumpa la bi ma taxmalu li nga xam yéen a ngi koy def sarax soo koy joxe te mu nekk sarax su coobare maanaam nëbb ko moo gën feeñal ko su fekkee ne sarax su dul coobare mel ni asaka ak yu mel noona feeñal gaa gën ndax ñeneen ñi mën a fàttali ku mën koo roy ci yow waaye léeg-léeg tamit saraxu coobare feeñal ko gën nëbb ga ndax su fekkee ku ñuy laajal la te boo joxee ñi toppandoor la te ba ngay joxe ngistal taxut yàlla rek a tax feeñal ko moo gën su ko defee tamit ñi mën la caa roy ndax kiy laaj am lu bari te boo feeñalee tamit te yàlla tax moo gën nëbb ci yenn place yi su fekkee la ñuy ragal mucc nga ca ndax su boobaa yàlla dana ko seede malaaka yi seede ko nit ña ko fekkee seede ko nga am yiw muy ñetti yiw sarax nag ñett la dafa am bu feeñ bu nëbboo nëbbu bi nëbbu mooy bi nga xam ne ki joxe rek moo xam ak ki jël ñun ñaar rek a xam loolu mooy bu nëbboo nëbbu mooy boo xam ne ki joxee xam mais ki jël xamut mi ngi mel ni ñu koy misaalee kuy jaay nga laaj ko ne ko lii ñaata mu ne 10 000 francs laa koy jaayee te wóor na ne boo ko wàññiloo mu jaay la ko 8 000 francs nga yëkkati 10 000 yëpp jox ko nam mu ne 8 000 yi mooy prix ba 2 000 yi def naa ko muy sarax ndax kantinam bii di bëgg a daanu ni mu néewee doole wala muy wër di jaay te maanaam waajuram ñoom lañu yaakaar su boobaa moom day foog nga rek tey am naa kaañ ndax lépp ci njëg gi la fekk kii mi ngi namoon na njëgg mooy 8 000 francs mais nag 2 000 yi def naa ko muy sarax kooku mooy bu nëbboo nëbb ki jël sax xam bu feeñ bi nag mooy koo xam ne ki joxe xam ne ki jël xam ne keneen ku dul ñoom ñaar xam na mi ngi mel ni nga yëkkati ndimbal jox ko sa doom wala sa xarit wala sa ndaw rek nga ne ko am joxal ma ko sa baay diw ne ko lam doon sàkku ci man na jël lii mu dimbali ko su boobaa ki joxe xam na ki jël xam na ki ñu yónni xam na waaye bu mu ci mun di doon bu yàlla rek taxee ngistal amut ca waneewu amut ca su boobaa tamit yàlla nangu ko ca na mu toll ndax yàlla moom ni nga ko lebalee rek noonu tamit la koy jëlee kon feeñal tamit baax na waaye boo feeñalee fekkee bu feeñee nga am ngistal baaxut ndax kat Ibnu Abbas dafa daan wax ne sarax su coobare nëbb gi moo gën feeñal ga ndax mu ne feeñal ga maanaam juróom-ñaar fukk la ci ful waaye nag mu ne sarax soo xam ne sarax su farata la feeñal gaa gën moom nëbb ga ndax feeñal ga ñaar fukk ak juróom la ci ful bi nga nëbb nag moom kenn amul àpp ba su fekkee ci coobare la gis nga ko boroom xam-xam ba dafa war wax ne nekk na ci sarax maanaam nëbb ga ak feeñal ga ay mbir bi ki njëkk mooy nëbb ga moo gën a sori ngistal ak ndéggtal te yonentu nee na yàlla laa yaqbalu min musmain wala murain wala mannaanin kuy joxe ngir ndéggtal wala ngir ngistal wala ngir ñaaxe yàlla du ko nangu kuy waxtaane ci sarax ñaareel sikk amut ne dafa bëgg ndéggtal moo ci gën a bëri mos naa am benn xew wu rëy ñii lim naan diw joxe la fukki junne kii ñaar fukki junne ba joolo bëri benn waaye yootal ne li ngi daal ñoo bëgg ngistal rek man maa ngi ni téeméer junne laa joxe te kenn yëgul ko sax kon kooku xam nga bëgg na ñu yëg ko kon lu ñuy def na fekk yàllay tax te ñaareel tamit boo nëbbee sarax sa kenn yëgut ko day tekki ne bëggoo mu siiw bëggoo ku la tagg mucc gi ngay mucc ca loolu rek moo tax tam mu gën a baaxati léegi yonentu nee na te fi afdalu sadaqati juhdul muqilli ila faqirin fi sirrin gën ci sarax yi mooy ku amul dara fexe ba def effort lam jox tamit mu jox ko ku ñàkk kon loolu tamit ba tey baax na bul ñàkk ba ne duma saraxe moo waral sax boo amul ba amuloo loo saraxee dañal luy lore ci yoon sarax la sàbbal yàlla subhanallah walhamdulillahi sarax la
comme na ko yonent bi waxee woon ba joxoon ko gaa yi ci baaqiyaatu saalihaat. moo tax mu tofal ci ne laysa alayka warul la yow yonent bi hudaahum seen ak njub ñoom xéeféer yi walaakin li fi nekk allah yàlla yahdi mooy gindi ma ne saa ku ko soob wa maa tunfiqoo lépp loo xam ne dundal la ngeen ko min xayrin ci yiw fa li anfusikum ñeel na seen bopp de maanaam payoor ga yéen a koy moom wa maa tunfiqoo lépp loo xam ne dundal la ngeen ko te ba ngeen koy def jubloon ci ibtixaa wa ci laay lu sàkku yoolab yàlla ba tey tamit de maanaam yéen a moom payoor ga de wa maa tunfiqoo lu ngeen dundale min xayrin ci yiw wa fa dana matal moom yàlla payooram ilaykum jëm ci yéen wa antum yéen de laa tuzlamuuna deefu tooñeef leen bay wàññi seen lu baax li waaye tamit duñu leen tooñ ba leen yokkal lu bon lu ngeen defut. aaya ji boo gisee yàlla wàccee ko laysa alayka hudaahum yonent bi ko xiroon na ci nit ñi baax ci njëlbeenu lislaam fuqaraawu yi muslimiin yi bëri wuñu woon mu ne nag kuy saraxe comme mën ngaa jox rek ñu néew doole ñu te nekk ay xéeféer du gëmuñ yàlla waaye comme néew nañ doole te nit lañ yéen a bokk dëkk bi bokk société bi mën nga leen di leen dimbale. léegi nag mujj gi yàlla dogal jullit ñi bëri ñu ñàkk ñi bëri lool bi ñu bëree nag yonent bi ne bu ngeen ni saraxeet yi dee leen ko jox jullit ñi waaye bu leen joxati xéeféer yi ndax ñàkk ga xir leen ñu dugg ci diine ci yàlla nag wàccee aaya ja ne ko déedéet bul wax kii lañuy jox ak buñ jox kële yow ñoo na seen njub sa yoon newu ci waxal rek irsaad moo la war waaye tawfiq ci man la nekk maay dëppale ku ma neex nit moo tax mu ne ko laysa alayka warul la hudaahum seen ak njub walaakin la li fi nekk yàlla walaakin laa li fi nekk yàlla yahdi mooy gindi ma ne saa ku ko soob wa maa tunfiqee lu ngeen dundalee min xayrin ci alal fa li anfusikum ñaan la seen bopp payoor ga de wa maa tunfiqoo bu leen dundalee ila ibtixaa wajhillaahi lu dul ngeen sàkku payoor yàlla de wa maa tunfiqee lu ngeen dundalee min xayrin ci yiw yoo fa dana matal ilaykum jëm ci yéen moom yàlla payooram wa antum yéen de laa tuzlamuuna defut tooñ leen ba leen yokkal lu bon lu ngeen defut wala ñu wàññi lu baax lu ngeen def